Barthélémy Dias gënuñoo sadik Barthélémy Dias liñ ko defal lépp. Je suis catholique et fier d'être patriote. Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar. ngay musulman defal vidéo bi ngay catholique defal vidéo bi. Keur Massar. salaamaaleykum man la Dit Cissé nekk patriote nekk catholique da nga essayé carte violence carte insolence ak carte agressivité ça n'a pas marché nga ne xaaral ma utiliser sama communauté. noonu la ñu mel homme politique yi dañ leen di bëgg a gëmloo ni nous sommes parmi vous nous sommes vos fils vos enfants et tout. soit dañ koy dem def ay kilifa diine ay sëriñ ci l'islam soit ñu dem def ko église ba Barthélémy Dias nag moom église bi la bëgg a utiliser comme bouc émissaire comme levier comme bouclier comme ça mu dem barricade wu parce que déclaration bu mu def keroog ci kanam Maïmouna tey maa ko doon suivre c'est gravissime yow nga ne communauté chrétienne gi nii ak nii dañ ko def lii ak lii du ko nanguwaat day taxaw riposter mu ne nommé naa sa benn xale bu jigéen sama liste gi mu ngi tudd xaw ma naka Jacqueline je sais pas comment xam nga loolu yàpp Sénégal weesu homme politique di gën di am ay déclaration yu mel nii man à la place de Bassirou Diomaye Faye dama koy récupérer tëj ko ci kaso bi dégg ngeen parce que dafa bëgg a utiliser communauté chrétienne yi defe ne bu ko defee mun na leen jaxase ak Ousmane Sonko parce que xam na ni biiru Pastef y a une forte communauté chrétienne et catholique au sein du parti Pastef ñooñu nag ñooy cible nan lay def ba ñooñu commencé di nekk ci voilà pensant yooyu ci pente religieux googu laal seen orgueil jëm leen utiliser comme si forme de communication bu dangereux la non seulement sociologiquement c'est pas bon politiquement c'est dangereux. Barthélémy Dias Ousmane Sonko doo ko gaaw a dëgg muy dugg ci yu mel nii te Ousmane Sonko attaqué nañ ko sur tous les plans ba ci biiru ngëm-ngëmam sax laal nañ ko ne day dénoncer rek mais doo ko mus a gis mu jël position et c'est dëgg donc élection yi bu jàllee on prendra en charge ce Barthélémy Dias là dégg nga Barthélémy Dias dinañ ko wan ñoo ko gën a réew téeméeri yoon nañ ko wan ñoo ko gën a réew téeméeri yoon parce que xam nga dafa mus a rey fii benn nga xam moom mooy doon premier homme politique bu comme xaj su génnee fetal day jaay réew samee réew ñoo ko gën a réew fuuf te ñu ko ëpp fit parmi les panafricains les patriotes sur le terrain moom mënu leen compter ça ñu ko ëpp fit lañu wax parmi les panafricains et les patriotes sur le terrain moom mënu leen compter na génnee fetal benn jour boobu dinañ ko comme xaj sur le terrain voilà day jaay arrogance ñun ñoo ko gën a arrogant 1000 fois man mii sax sama fit moom mënu ko mesurer billaahi man sama fit nekkul ci dënn Barthélémy Dias su ma ko waxee rek gëm leen ma sama fit nekkul ci dënnoom laa la wax moom xam na loolu ñu ko ëpp fit foofu ñoo nekk au sein des patriotes ñoo nekk au sein des panafricains na continuer na xool rey Ndiaga Diouf fii Ndiaga Diouf ñépp dañu soupçonné ni moo ko rey parce que keroog moom kese lañu gis mu yor ñaari fetal comme ricanteur moom lañu gis mu yor ko image yaa ngi foofu léegi moom dafa jàpp ni le fait que mu rey Ndiaga Diouf que sénégalais yi dañ ko ragal quoi parce que boo leen xoolee ci théorie yoom nu muy communiquer nu muy waxee ak arrogance bu mu àndal moom pour moom à l'instant que rey na benn nit jaar moom bandit la quoi nii c'est-à-dire bandit politique la quoi ñoo ko gëni bandit foofu na xam loolu Barthélémy Dias yow reewoo sax bilaay reewoo da ngay jéem a imiter sa baay Jean Paul Dias mais reewoo da ngay jéem a imiter sa baay Jean Paul Dias mais reewoo
voilà non man daf ma merloo quoi damay toog sa des fois damay toog ma ne Diomaye lan lay xaar pour jàpp man dinaa nekk président Sénégal nga toog ci plateau di def allégation yu mel noonu di exposer sa communauté di communauté chrétien di wax ni duñ ko fi nanguwaat mel ni chrétien dañoo am problème ak kenn ci biir dëkk bi lii moo tax ma ne leen wax naa leen campagne bi du yomb ci ñoom musoo naa gën fi ma ne leen du ñu opposé laïcité Sénégal bokkut laïcité France mais loolu yomb na comprendre laïcité Sénégal du laïcité France mais loolu c'est facile à comprendre non les gars loolu c'est pas compliqué hein man barki dëmb rek maa ci doon waxtaan ak benn français ma ne ko yéen seen laïcité day tere ay signes religieux day tere ay voile ak yooyu mel noonu par contre ñun suñu laïcité mooy ku nekk mun nga conserver sa identité sa culture sa tradition ba say croyance ca bureau ya ba ca école ba kon ñun Sénégal la ñu ne newuñu France or école yooyu appelé école catholique dañu nekk en connivence ak charte éducation nationale bu France dañu signé ay accord léegi ñoom charte boobu la ñu bëgg a respecter à la place des chartes du Sénégal en plus ca Sénégal sur place ngeen bëgg ñun ñu toog ñu xool ko booy loolu état bu faible kese moo koy accepter looloo tax abbé boobu ñun ñu gën a fi chargé ko mais c'est pas parce que on a quelque chose contre une communauté catholique ou chrétienne ñun amuñu combat man xeexu diine sa sama yoon nekku si gëwma loolu mosut am sa Sénégal faalewuñu loolu ñun lu ñu gëm mooy der gu ñuul dañ ko war a respecter état der gu ñuul dafa war a fonctionner comme der yu ñuul yu fa ne nu ñu bëggee mu fonctionner seen biir réew et que joolaa bu ko neexee mu sol mbubu joolaa dem jàngi njaago bu ko solee mu sol mbubu njaago dem jàngi parce que njaago la kuy jullit bu ko neexee mu wor kurusom roof ko ci baatoom dem jàngi kee sol kuruwaam dem jàngi ñun ñëpp ñu toog ñu jàngi Sénégal loolu la gëm yéen da nga ñu gën a xam lu nekk dëkk nasaraan yi ñun miy nekk foofu du fa dund xaar leen ma boo ñëwee fii di reewandu xam nga Sénégal dëkk bu exceptionnel la ku nekk fu mu gëm rek boo fay wax dëgg rek fanatique yi dañu gën am nu ñuy mel tey boo fi doon wax dëgg jullit yi ci yenn julliti taalibe yi ñëw sooy wax ñenn yi tamit ñoom tamit seen fanatique yi dinañu ñëw yi tamit heureusement pour ñun nous sommes inébranlables ñun kenn mënuñu ébranler lu ñu war a wax day jàll facilement parce que c'est bien conçu. Tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour les dire arrivent aisément. Le gars, tout ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. Man awma problème boobu fii sëriñ bu fi deful lu dëgg ñu wax ko dëgg prêtre bu fi deful luy dëgg ñu wax ko dëgg léegi nag prêtre bi ak taalibeew mi bu ñu bëggee kenn bu mu leen wax lu kii nañu jub sëriñ bi tamit noonu nañu jub heure boobu moo jot soit mu ngi ci wetu Barthélemy Diaz ak Khalifa Sall moom lañu bëgg a utiliser defe ne dina ébranler nit ñi wax leen ko na noppalu bu bëggee am jàmm Sénégal na arrêté man maa ko gën a doon chrétien fuuf te jullit la su ma leen waxee lu rek comprendre lu may wax maa ko gën a doon chrétien foofu laa la wax te jullit la ci gàtt lan ngeen fay di wax ay panafricains lañu l'Afrique aux Africains les cultures africaines aux Africains les traditions africaines aux Africains les politiques africaines aux Africains l'Afrique aux Africains point final ak lu ngeen mënti gëm nag yenn xam lu ngeen mënti gëm yenn xam la religion est une affaire personnelle dégg ngeen la religion est une affaire personnelle laïcité moo la bu am définition boo xam ne ñun littérature la ñuy def xam nañ ko dëkk bu ne dafay jongler ci nu ko arrangé ñun Sénégal nuñ ko jongler ak nuñ ko définiree moo exact moo gën a vertueux moo gën a sage français yi dañuy luubee
dañuy ruube ñoom nu ñuy définir seen laïcité du noonu de définition moom Abbé Latyr Ndiaye xam na bu baax définition laïcité nu mu mel voilà xam na ko kon moom il travaille pour qui donc Barthélémy Dias ci moom la bëgg a wéeru bëgg a utiliser communauté catholique bi ak chrétien bi comme bouc émissaire écran de fumée pour jéem a mel ni moom mën na am lu muy indi njaaxaarle ci communauté chrétienne bu ne au sein du PASTEF pour que ñu mën a mere Ousmane Sonko wala yu mel noonu c'est peine perdue le fils de Jean-Paul Diaz noppalul peine perdue la voilà donc lii c'était juste pour wax ak Barthélémy Diaz c'était juste pour Barthélémy Diaz ci patriotes yi dama bëgg ñu réunion conclusion bi réunion lay doon dégg leen ma de voilà conclusion bi réunion lay doon entre ñun parce que dëkk boo gis day am ay traître ak ay vrai même jamono esclavage am na seen maam yoo xam ne ngir seeni bakken ak ragal lu nasaraan yor ci ngànnaay dañu mujjee jaay seen yeneen maam yi haïtiens yi guadeloupéens yi guyanais yi martiniquais yi souvent dañuy wax ñun ñoo jaay seeni maam yi looloo tax nag ñu koy wax boo leen gisee ñu leen di mere loolu moo tax ñu koy wax am na seen maam yoo xam ne ngir ragal dañu accepter nekk en connivence ak nasaraan gi jàpp seen yeneen frères yi seen yeneen sœurs yi seen doom yi seen jarbaat yi jàbbal ko nasaraan gi di liggéeyal nasaraan gi kon nasaraan daan toon jàpp nit ku ñuul noonu à 100% moom kese di ko yóbbu dafa utiliser yeneen nit ku ñuul pour def loolu nag ba léegi mu ngi am na ñoo xam ne ñu ngi biiru Sénégal lu jógewut seen poche lu dugut seeni poche duñ ci dox duñ ci wax Sénégal développé bañ a développé seen yoon nekku ci parti politique yi ñu ne loolu sax moo leen fa dugal première intention bu ñu am pour dugg ci biir parti politique yooyu mooy nan laay def ba tekki ci politique nit buy dugg ci politique di wax nan laay tekkee ci politique damay dem ci politique pour tekki kooku mooy sàcc mooy futur sàcc daal bu duggee day sàcc mu ne ma wuti xam-xam yow nee wuti ci laay ku amul xam-xam kon yow moom xanaa yow kuy wax te amul xam-xam wala ëpp xam-xam la nga fi wut andil ma sa bàyyi ma jàngal ko moo gën voilà nañu continuer déglu leen bu baax nit bu amee intention bu mel noonu intention boo xam ne pour sàcc la mu dugg ci noonu ci politique pour sàcc pour ut alal kooku boo ko joxee DG day sàcc soo ko joxee ministre day sàcc boo ko defoon sa chef de quartier mu sàcc waa quartier yi genre Samba Ndiaye yi ñooñu la dégg ngeen ci moom la ñuy conclure dama bëgg le cas Samba Ndiaye dama bëgg le cas Samba Ndiaye xaar leen ma bloqué waa ji xaar leen ma voilà dama bëgg le cas Samba Ndiaye bu mu yàq suñu cofeel ci Ousmane Sonko bu mu tax ñu fàttee suñu sacerdoce vis-à-vis projet gi bu ñuy défendre dama bëgg le cas Samba Ndiaye bu mu ñu tere campagne yi jël majorité écrasante joko Ousmane Sonko waxuma Bassirou Diomaye Faye de Bassirou Diomaye Faye c'est le président de la République du Sénégal communication déglu naa ko dinaa si ñëw après élection parce que ñun am na lu ñu war a waxante ak Bassirou Diomaye Faye te dinañ ko wax moom xam na ko sax xam na ni patriote yi du koy ragal bàyyi leen cœur yi rose yi dëgg naa baaxul pour kii bi Yacine cœur yi rose yi dëgg naa ñu ne baaxul pour laay bi dégg ngeen même bu fekkee octobre rose dañu ne mais envoyé leen ay xol day xonk xol du rose Yacine Yacine sama yaay xol day xonk du rose dégg nga du rose waaw nay xonk xol yi nay xonk e yëm kaan may yëm yoo njombee saafi donc
nañ ci bàyyi xel Ousmane Sonko mérité wut boycott te gis nga opposants yi tellement que dañu bon bu ñu gisee ni am na coow biiru patriote yi dañu créer seeni faux compte yu bëri ñëw dugg si muy mel ni ay patriote yu mer la quoi waaw muy mel ni ay patriote yu mer la kii fekkee duñu ay patriote dañ leen bëgg a yóbbaale ci mer boobu comme ça boo gisee 2-5 personnes ñu wax mer naa boycotté naa rek yow tamit nga demaale ci Yacine léegi ñoom loolu la ñu bëgg loolu mooy seen stratégie mooy nan la ñuy def ba yóbbaale ñeen nii comme ça boo leen gisee ay compte yu bëre yu wax ni way dem naa way mer naa voilà comme Citizen Firdawsi yu muy def nii kooku mën na wax lool am na temps pour wax lool mais nekk comme patriote dafa des te it du vrai patriote du vrai panafricain parce que un vrai panafricain du doon nationaliste kon bu leen dugg ci erreur yooyu wàcc leen sur le terrain occuper leen terrain bi gën leen expliquer sénégalais yi lu tax ñu war a matal seeni mission lu tax ñu war a jox assemblée nationale bi Ousmane Sonko comme ça ñu changer loi yépp projet de loi yépp comme ça ñu génnee sax kii bi nu mu tuddati na lañ koy wooyee mooy loi boobu noonu amnistie gi mooy faux amnistie gi bu ñu voté faux amnistie gi ñu voté pour ñoom ñi mën a libre su boobaa ñoom Fallou xale googu ñu rey ñoom Cheikh Coly Junior ainsi de suite ku lim Dioum suñu martyrs yi ñoom François Mancabou Fulbert Sambou Didier Badji ñuñ fi reyoon yépp ak ñu fi torturé comme ñoom Babacar Pape Abdoulaye Touré ak ñeneen ñu fi torturé def leen ñu métti ak ñu fi dagg seeni loxo yi ak yooyu yàq seeni ba ñu def leen ay handicapé ñu leen ko def ñoom ñëpp ñu teg leen yoon dëkk day am justice léegi ngeen dëkk day am justice loolu tax ma ne nañu jox majorité Ousmane Sonko ak patriote yi loolu du Bassirou Diomaye Faye moo koy réglé ñun ñoo koy réglé du Bassirou Diomaye président la un premier ministre coordonne Ousmane Sonko day coordonné te tey régime bu ñu bëggoon mooy président boo xam ne day nekk président di présider te simple du doon ay buur bi bummi di buur di bummi di boom di bummi mel ni un monarque absolu de droit divin comme un Louis XIV en quelque sorte tey def nañu ba tout premier ministre bi dafa puissant te moom mooy coordonné kon dem leen assemblée fees fa changer texte yi yëpp teggi loi amnistie bi teg ko fee ñu commencé nag xool ñoom général Moussa Fall ñoom Antoine ñàkk jom ñoom Mamour Diallo ñoom Farba Ngom ñu fi jot a rey gaañ tëj ñu fi jot a def injustice ñu fi jot a sàcc ñoom ñëpp ku nekk nga wuyu yoon ñu jugé la te lu war a mën a nekk la dégg ngeen lu war a mën a nekk la ñun lay dépendre te ci élection yi lay dépendre léegi nag campagne de désinformation bi et d'intoxication bi bëri na faux compte yi bëri nañu ci TikTok bi bu leen topp ñooñu bu leen déglu ñooñu parce que ñooñu dañu bëgg a jouer ci seeni naïveté communication Bassirou Diomaye Faye pour ñoo xam ne dañoo def communication politique man par respect pour yenn durée élection gi yëpp damay teg discours bi di ko analyser parce que man def naa analyse du discours jàng naa sémiotique jàng naa communication homme de lettres la donc discours am dama bëgg ma étudier ko de façon scientifique et que après élection gi ñu def ci kii analyse boo xam ne yéen ñëpp jour boobu bi ngay ñëw connecté fii lu ma d'accord ak Bassirou Diomaye Faye ma wax leen ko lu lëndëm ma wax ak tamit lu tax mu waxee nii ban stratégie politique lay def naa leen ko wax parce que Bassirou Diomaye Faye c'est un stratège c'est un homme politique tey communication président
communication présidence là mais communication politique là automatiquement. Donc il y a un aspect, il y a un volet politique dans son discours. Loolu ku jàngut mënul xam lu may wax nii. Looloo tax nag ñoo xam ne au moins am nañu benn niveau de culture parce que dañu jàng bu benn niveau war nañ leen wax ni lu Bassirou Diomaye Faye wax am na fa lu fa positif lu bëre sax mais am na fa benn kaddu boo xam ne presque du réeroo mais day def réeroo day indi ay réeroo mais du réeroo bu ngeen ko analyser toggal leen ko tojal leen ko ba mu mokk tegal leen ko di ngeen xam ne du réeroo di ngeen xam lu tax mu waxee nii et man dama gëm ni façon bu mu waxee nii sa baax na pour que opposant ñenn yi tëj seen gémmiñ parce que dañ toog lu yàgg di wax waaye moom mel ni du président soo ko ne léegi Bassirou Diomaye Faye marqué na pas bi wane ni moom il n'est pas le président de PASTEF c'est le président de la République du Sénégal lii rek laa leen mën a jox comprendre leen mbir yi ci loolu ngeen yem ci loolu ngeen jublu ci campagne bi parce que élection bii 5 sièges la ñu war a may gars yi opposants yi 5 sièges pour ne pas être méchant mun na ngeen bàyyi benn 5 sièges wala 10 sièges le reste yëpp ñun ñoo ko war a moom dégg ngeen le reste ñun ñoo war a moom lépp ñoo war a contrôler lépp dégg ngeen mais ci loolu dama bëgg ngeen dal ñuy gën fi di wax ñoom dañu mer dañuy boycotté dañuy dem seen yoon ñu ne ñoom li dañuy topp Tahirou Sarr wax leen ñun ñoo leen gën a xam Samba Ndiaye dama leen defaral benn résumé bu gaaw ci moom tapote leen Samba Ndiaye PDS la nekkoon ci parti Abdoulaye Wade parti démocratique sénégalais parti boobu en août 2009 Abdoulaye Wade da ko def DG de la SIRN Société des infrastructures des réparations navales. Abdoulaye Wade daanu en 2012 lu ngeen fekkee yu bëri ci yéen Samba Ndiaye créé benn mouvement politique bu tudd MDIS wala ngeen di wax MDIS parce que mouvement boobu objectif bi mooy mu transhumer mu mën a wut ay raccourcis dem ba xool nan lay demee topp Macky Sall parce que moom stratégie la ci wàllum transhumant bu mag la mooy li ñuy wax weeñ nit boo xam ne fu xeeñ mu dem xentu fa mos fa voilà la vie du serpent comme jaan du am pax waaye ci paxu jàmbur yi lay dem dëkk Samba Ndiaye ñooñu la c'est-à-dire la vie du serpent kooku nit wala kaana boobu jarut ñuy réeroo suñu biir kooku pour démonter ko lu yomb la en plus PCA la du dara du DG PCA ci suuf la ne PCA ce n'est rien du tout PCA seen dëgg kon ci la créé mouvement boobu MDIS wala ngeen ne M10 mouvement politique objectif mooy nan lay transhumer dem ca APR parce que PDS daanu na mu bàyyi waa PDS dem ca APR seen dëgg comme ça mu continuer di conserver poste DG go loolu tax bu mu demee APR Macky Sall génnewu ko ci poste DG Société des infrastructures et des réparations navales boo xam ne Abdoulaye moo ko joxoon en 2009 août 2009 jógewu fa mu toog fa gis ngeen nu mu muusee c'est-à-dire que nit la boo xam ne ingénieur la en génie civil ku leen wax ingénieur mooy nitu xel ingéniosité loolu tax boo defee lu graaw da nga nit ki ñëw boo defee lu rafet créer benn affaire bu graaw da nga nit ki ñëw mu ne quelle ingéniosité parce que lan loolu maanaam dafa graaw lu nga def c'est extraordinaire c'est technique donc ingénieur nit xel la nit boo xam ne dafa intelligent la Samba Ndiaye dafa intelligent loolu moom mën naa leen ko wax mais intelligence am bi yëpp pour tappale la d'ailleurs sàcc bu intelligent wul amut sàcc bu ngeen mënti gis ku intelligent wul du sàcc ku intelligent du sàcc képp koo leen gis muy sàcc rek dafa intelligent parce que intelligence am boobu moo ko may fit mu sàcc parce que dafa xam na ni moom dafa intelligent dafa muus donc si la dawee gënd PDS ñëw ca APR pour mën a voilà quoi conserver kii yoon bi fauteuil yoon bi quoi en tant que DG société gi di SIRN Société des infrastructures et des réparations navales
ba 2020 septembre 2020 Macky Sall jël ko affecté ko yóbbu ko ca GTS mooy le grand train du Sénégal ci la demee nekk DG ca GTS grand train du Sénégal fa la toog nag ba 2023 ku wax lu ñaaw ci Macky Sall mu gën bu jaree fen pour défendre Macky Sall bu jaree saaga yab ay nit manqué nit ay respect mu def ko pour juste protéger ma parce que dafa jaakaaroon c'est possible Macky Sall toog jamono yooyu la doon wax Ousmane Sonko sangam nangam ku bon la lu muy wut ci Adji Sarr sangam nangam di dem ñu koy massage di wax lu ñaaw ci Ousmane Sonko di wax vidéo bi yéen ñëpp gis ngeen ko jaruma ciy dellu si ndax du teggin sax di si ñëwaat bu mu gisee ni nag élection yi léegi mu jot xam naa sondage yi comme ingénieur la borom xel la mu xool seetlu sondage mu xam ne régime Macky Sall bi day daanu si la demee mu ne moom candidat la mu ne day wut ay parrainage mu déclaré candidature pour élection présidentielle yi passé moom moo leen gën a xam ne amul base amul caat bi amul charisme bi amul popularité bi war a tax muy doon candidat même Koura Macky sax moo ko gën a siiw Koura Macky sax ko gën a siiw mais moom moo ëpp xel Koura Macky moo ko gën a jàng moo ko ëpp background moo ko ëpp avenir loolu tax nag mu am audace dem créer genre xeetu parti mooy mouvement boobu je pense moom la jël mu ne day dem doon candidat day dem wut ay parrain mais Koura sax moo ko ëpp base politique je vous assure kon moom xam na ni du doon candidat mais transhumant toujours day doon stratégie day technique day muus si la demee def genre wut parrainage après ñu ne ko mu defar ay fiches yi mu dem saboter fiches yi yëpp moom xam na ni dañ ko rejeter buñ ko rejeter xam na ni bu paree nag mun na wut alibi pour dem rangé wu ca coalition Diomaye président parce que jamono yooyu patriotes yi ñu ngi yoon ci émotion yu doy waar man mi sa duma ci génnee sama bopp parce que sa bàyyiwuma sa xel ci moom loolu ñëpp lay dal ku gën a intelligent sa loolu dina ko dal parce que dañ nekkoon ci moment yu chaleureux moment yu woo xam ne yu émotionnel yu yoo xam ne émotion yi dañoo yëgoon kenn talu ko woon gars yi rejeté ay parrain ay fichom yi yëpp ñoo ko yow sa dara baaxul lu nga defar yëpp mel ni élève CM2 moo ñu indi fi ay fiche lii mooy lan dégage buñ ko waxee loolu rek si la ñëwee mu ne moom day soutenir coalition Diomaye président gars yi dugal ko ci coalition bi malheureusement pour nous on n'était pas concentré ñu nit tamit gars yi dañu fusé woon tout sauf Macky Sall suñu tout sauf Macky Sall boobu man yàgg naa alerté ma ne leen tout sauf Macky Sall mais am na ay nit yoo xam ne dañ leen war a tere ñuy dugg suñu kuréel man lu ma ko doon xeex yàgg na am na ñu ma si doon mere Barthélémy Dias bu ñuy dugg coalition Yewwi Askan Wi di bëgg ànd ak ñoom Barthélémy Dias bokk naa si ñu njëkkee wax Barthélémy Dias am na fukk day fit-fitlu jàmbaar la nii et tout mais nañ ko surveiller parce que socialiste la dañuy wore man bokk naa si ko njëkkee wax gars yi di ma saaga di ma wax lu ne jamono yooyu ca Facebook a fekk aw ma compte TikTok pour ñu may suivre Facebook xam nañu baax lu may wax Bart bokk naa si ñu ko doon surveiller tout le temps saa yi mu waxee sa dëgg dama koy wax jàmbaar lu nga am na solo mais yow wóoluwuma la benn jour damay ragal nga trahir ñu parce que sa objectif si Khalifa Sall gi ñeme nga def lu ne ñii bëgg nga Khalifa Sall doon président te motut président amul caatu président amul fitu président yàmbar la voilà seen gis donc malgré le fait que ñu doon alerter patriotes yi ci loolu kenn duñ doon déglu à la fin ñu nit côté boobu ku ñëw rek dañoo de toute façon peut-être ils ont leur technique leur stratégie pour xool nit ki balaa muy rallier seeni alliance yi bon c'est pas grave puisque newuma Pastef bon ça va Pastef bëri na ay cadre malheureusement noonu lañ seetaanee Samba Ndiaye gi ñëw roofu seeni coalition léegi moom dafa jàpp ni fu mu roof rek war na fa doon dara je pense que nit la goo xam ne day wax ci suuf day jéem a argumenter ci suuf day jéem a convaincre ci suuf ce qui fait que kooku jël ko yóbbu ko ci Diomaye dafa convaincre kooku waaw
dama aaye dama maîtriser sama domaine dama jàng diplômé la ingénieur bu mag la booy man dama am expérience lu ma fi doon wax yëpp du garaawul politique la woon def na tout ba convaincre kooku tamit dem yóbbu ko ci Diomaye xaw ma kan la nag gars yi ñuy wax kii la diw la kii de toute façon ce n'est plus intéressant xaw ma kan la mais prochaine fois dañu xam ni ñoom waa Pastef enquête de moralité bu leen fàttee loolu dafa am lu ñuy wax enquête de moralité booy ñun ñëpp ay diplômé lañu man mii di toog ak yéen fii booy yor naa ay diplôme ku nekk ci domaine bu nga ne am nga fa diplôme mais sax diplôme est-ce que boobu mooy intelligence parce que man gis naa ay béykat yu intelligent ay sàmmkat yu intelligent ay jaaykat ay commerçant marchand ambulant yu gën a intelligent étudiants yi mais gis naa ko mais lu gën a am solo mooy enquête de moralité moo gën a am solo donc am na yeneen argument yoo xam ne c'est pas solide loolu dinañ ci ñëw ak Bassirou Diomaye Faye déglu naa déclaration maa ciy liggéey bu baax waaw Bassirou il faut que mu xam ni président la mais ëpp ñu xel nag fu mu juumee ñun mun nañ fa am solution fu mu xamut ñun war nañ fa xam même Sonko sax c'est idem nit bu xam lépp amut waa wax yàlla rek a xam lépp voilà léegi nag seen erreur mooy ak Samba Ndiaye gi mooy defuñu enquête de moralité il me semble dañ ko jël rek dugal ko noonu parce que waa ji il est convaincant peut-être tapis dans l'ombre convaincre na kooku dem convaincre Bassirou Diomaye Faye defuñu sa enquête de moralité ci Samba Ndiaye et tout xëy na ku ko yóbbu ci Bassirou Diomaye Faye xam na ko mais Bassirou Diomaye Faye jéemul gëstu waa ji bu baax mu jékki-jékki jël ko dugal ko suñuy biir mais nul n'est parfait foofu Bassirou dafay juum dégg ngeen parce que bu ñu defoon enquête de moralité au-delà des compétences moom génie civil la ingénieur en génie civil man j'ai des amis ingénieur en génie civil l'un de mes meilleurs amis ingénieur en génie civil la mais jeune la amagul expérience peut-être bu kawe parce que mosul doon DG feneen ak yooyu mais hyper doué intelligent la def man bu ñuy nekk xale surdoué laa ko doon xoolee. C'est dëgg il y a combien d'ingénieurs en génie civil au Sénégal et dans les rangs du PASTEF normalement il y en a plein PASTEF manqué wut ay cadres ay diplômés léegi nag bu fekkee moom même diplôme yooyu la yor ko ñooñu après ñu def enquête de moralité ñu gis ni moom moralement tamit moo gagné ñooñu ba loolu mun na doon lu mu doon mais sauf que waa ji bu ñu defee enquête de moralité rek day daanu dañu waxante dëgg esprit patriotisme dañ doon xeex transhumance bu leen fàttee loolu parce que transhumance nekkut leen lu dul bëgg lu yomb te transhumance day régresser réew day téye réew en otage am na ay forme de transhumance yu ñu mën a tolérer à des niveaux quoi mais am na ñoo xam ne tellement que dañu transhumer que waruñu leen tolérer ñuy transhumer waat parce que ils sont devenus des adeptes de la transhumance des grands adeptes de la transhumance loolu mënut continuer seen dëgg moom Samba gi ci la bokk loolu côté transhumance la mais Samba lu mu doon wax baaxul te ñun jamono dañu nekkoon ci dëj ñuy souffrir muy métti muy tar ñu ñuy wax lu ne di ñu jiiñ lu ne di ñu saaga di ñu rey di ñu tëj moom di ñu wax lu ne wax nañ ko seen gis loolu tax d'une part comprendre nañu ñenn ñi lu ngeen di kaas mais wàccee leen li ñu wax balaa terre focus le 17 novembre majorité écrasante pour Ousmane Sonko et sa coalition loolu mooy xeex bi mais sinon waa ji bu ñu defoon enquête de moralité kese rapport Cour des comptes 2015 da ko épinglé ci benn valeur de plus de 8 millions ci gestion société gi Abdoulaye Wade nommé woon ko en 2009 di société des infrastructures des réparations navales SIRN bu ma fi cité woon rapport Cour des comptes 2015 da ko épinglé
kon enquête de moralité bu amoon moom warutoon nekk luñ ko nommé ni PCA waru ko doon chef de quartier sax dans ce courant patriotique waru doon sa chef de village xaw ma xanaa dégg ngeen est-ce que volume bi baax na leer na volume bi baax na kon chef de village sax waru ko doon dégg ngeen